xasida gi tudd Miftaaxul Nasri fii duaayi laylatil xadri sëriñ bi da koo defoon ngir di ci ñaan yàlla ci guddi gu màgg màgg muy guddik laylatul xadri. guddi googu moom yàllaa ko màggal rek cëral ko defal ko ngëneel, def ko mu gën ci mboolem guddi yëpp. sunu borom ne mu defee alxuraan muy xéewal gi gën a rëy, def ko muy moojisaam bi gën a màgg. looloo tax faaw mu tànnal ko rek waxtu woo xam ne moom mooy gën ci waxtu ya wàcce ci alxuraan ji. daa tànn nag guddi gi di guddi gi laylatul xadri, di guddi gi gën ci guddi yi wàcce ci téeréem bu màgg boobee nga xam ne ci guddi gi laylatul xadri yi ci la jugee, ci la wàcc ci lawhul mahfuz dem ci baytul izza ci asamaani adduna ja. boobu nag lépp la wàccee noona. gannaaw bi nag la koy def pàcc di ko jaareel ci jibril muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lépp mat. kon guddi gu màgg la nga xam ne ni ko suñu borom waxee moom moo gën genn guddi gi rek moo gën junni weer nag lu bare la. juróom-ñetti fukki at ak ñett yu topp la yu tegal ay weer. nga xam ne genn guddi gi boo ci jaamu yàlla mu gën nga jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at yu teg. loolu nag xam nga ne moom xéewal la rek, xéewal la gu yàlla xéewale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax sëñ bi wax ci njëlbeenu xasida gi man xassana fadlan bi laylatul qadr. waaw yàlla defal ngëneel rek, baaxee na ko rek ci ak mbaaxam. kon guddi la goo xam ne jar naa daj lu ne, jar naa jéem ba dundal ko ci anam nga ñu ko taamoo. ndax moom fi mu ne sa dund gépp guddi yeeg bëccëg yi boo ko jeexaloon ci ak jaamu yàlla, genn guddi gi rek mën nga ci amee loo xam ne mooy ëpp daraja fuuf, ëpp tiyaaba lool jaamu yàlla yooyee nga jeexal ci sa dund. waaw waxuma la nag nun nañ koy defee nga xam ne kenn ku ne da nga xam ne bis bi moom li nga ciy jox yàlla cër bu tuuti nga jox yàlla ci bis bi. ndax boo génnee nelaw yi ngay nelaw ci bis bi, waxtaan yi ngay waxtaan ak téléphone bi ngay yor ak la ngay nekk ci sa bopp, da nga xam ne moom cër ba ngay jox yàlla ci bis ba néew na lool. léegi nag li ma wax nag mooy koo xam ne bëccëg ya ak guddi ya ci bis ba lépp dundam gépp da koo jeexal ci yàlla, waxtu yëpp mu jeexal ko ci yàlla. kooku fi mu ne jaamu yàlla genn guddi gii rek mën naa ëpp doole fuuf la mu jaamoo yàlla ci ak dundam lépp. loolu nag moo tax kon guddi gi moom mata def lu ne ngir dundal ko. tey nag loolu xéewalu yàlla la goo xam ne da koo xéewale xeet wi. ndax nettali biñ ciy nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne daa am ñeent ñoo xam ne ci waa banu Israël lañ bokkoon, dañoo jaamoon yàlla juróom-ñetti fukki at lépp ñu def ko ci ak jaamu yàlla ci waxtu yëpp. ba yonent bi nettalee loolu saxaaba yi yéemu lool. Jibril ñëw ne ko sa xeet bi de dañoo yéemu ci ñeenti ñii nañu jaamoo yàlla juróom-ñetti fukki at te mooyuñ ko benn yoon lam yaasu tarfata ayn. dane ko waaye yow yàlla wàcceel na ci yow ak ci xeet wi lu gën loolu, te mooy inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadri. ñëw ci guddi ga ne laylatul qadri xayru min alfi shahr. ne ko guddi gi rek moo gën fuuf la nga yéemu yaag sa xeet wi ci jaamu yàlla ñeenti ñooñee bokk ci waa banu Israël. ne dama waxee la yonent bëgg lool, saxaaba yi bëgg lool. nga xam ne kon loolu moom kenn xamul rek moom tawfeex jeeg xéewal gi nu mu toll. bu ko defee nag suñ borom da koo nëbb gi mu ko nëbb xekma la, maanaam waxul ne bis sàngam la, dana seet leen ko ci diggante sàngam rek, te mooy fukki fan ya mujj ya ci bis yu tool ya ñu seet ko foofu la yonent bi wax. waaye waxul bis sàngam la. nëbb gi nag mooy xam nga buñ xamoon ne guddi sàngam la kon guddi yëpp duñ ci sonn, dañ ci sàggan rek
jàppe ko ne yeneen guddi boo àggee ci guddi laylatul xadri gi nga xam nga ne mooy guddi gii ca nga koy dundal maanaam ca ngay def la nga mën lépp ci jaamu yàlla. suñ borom nag la mu bëgg nag moom mooy bis yëpp rek nga di ko ci jaamu maanaam bëggul nga sàggan wenn waxtu. looloo tax kon mu la koy nëbbu ngir bëgg nga farlu ci guddi yëpp ba tolloog laylatul xadri. xam nga am na lu mel noonu ci bisub aljuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne am na ci waxtu woo xam ne ci ajjuma la nekk ci bisub ajjuma ku ca ñaan yàlla rek yàlla nangul la sax ñaan. waaye nag waxu doon waxtu la daa bëgg nag léegi bis bépp nga farlu ci ñaan ci ajjuma ji. yàlla loolu la bëgg ba nga tolloog nag waxtu woowa laylatul xadri gi. loolu mooy xikma bi tax yàlla làq ko nëbb ko. nga xam ne kon li baax ab jullit war koo def mooy fukki fan yi mujj yi bu dugg see rek mu yokk ay jaamu yàlla am lool. rawante naa bisi tool yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu nag tolloole ko ca. bis bu tool bu ñëw rek mu jàppe ko laylatul xadri nga xam ne ñaan yi def ci laylatul xadri dana ko ci def. guddi yeeg mu yéene koo dundal jàppe ko laylatul xadri ba fukki fan yi jeex nga xam ne faaw rek dana tolloog moom bu soobee yàlla. ab jullit noonu la ko war a defee noonu la ko war a jàppee. moom ay ngëneelam daa yaatu lool nga xam ne buñ ci doon waxtaan dana yaatu lool waaye dina bëgg a leeral rek xasida gi nga xam ne sëñ bi loolu rek a tax mu def ko ngir ñaane ci yàlla. moom nag da cay indi ñaan yu doy sëkk ci wàll yëpp mu ñaan ci ñaan yu matale nga xam ne guddi gañ jàppe laylatul xadri ba guddi ya tool yëpp mën nañ ko ci jàng di ci ñaane yàlla suñ borom. nga dolli ci nag soxna Aïcha daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi guddi laylatul xadri bu ma ko fekkee lan laa ciy wax lan laa ciy ñaan yàlla. ne yonent bi ne ma dangay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. waaw nga xam ne loolu moom ñaanu gu mata bari la ci fukki yi mujj yi. rawante na guddi ya ñu jàppee laylatul qadri. la ca dolli ko nag mooy di ñaan ca guddi ga moom farlu ci ñaan yàlla moom loolu bu ko kenn sàggane. loolu moom dara tollul ne moom maanaam baril ca looy ñaan yàlla. guddi la goo xam ne moom lu wér a wér yàlla da cee nangoo ñaan ndax na mu màggee